asalaamaaleykum mbooloo mi ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi di sant suñu waajur yi ñu ngi sant Xaadimu Rasuul bu baax a baax a baax a baax moom mi nga xam ne mooy suñu lépp kàddu yi nag du mën a bari lool kàddu mbégte la rek yow da ngay sunu mbokk te it bala ngay dugg si biir kër googu man xam naa la bu baax ndax kat man ak yow bokk nañu métier te métier bi ñu bokk xam nga ci sama cër mais nga jox ma ko bu baax a baax nag defe naa ne yéen xale yi bokk ci diggante Xaar Yàlla ak Grand Yoff bëri na ci ñoo xam ne yàlla dogal na ci dogalam li may yëngatu am ngeen ci cofeel ba bëgg ko kon man ak yow ñoo bokk métier waaye li nu bokk yëpp mënuñu ko séddoo ma ak yow ñoo bokk maam ñoo bokk Xaadimu Rasuul te kër gi nga jokk man fa laa jokk waaw man 1970 laa jébbalu woon sëñ Mbàkke Madina mu toog nii Baay Cerno toog nii sama waajur wu jigéen toog xaritam bu jigéen toog sama rakk bu wàcc liggéey ñu tëral ko ci kanamam loolu moo ma dugal ci yoonu murit xam nga damay wax ne toujours histoire boo ko fekkewul moo too ci seede loo ci wax da ngay làmbatu rek waaye maa fekk dafa gën a wóor ndax Ali moomu wàccoon liggéey maak moom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay maay seen taawu baay bu góor fii la toog 7 heures ñu yuuxoo ko ne dafa wàcc liggéey ba ñu jël ko tey tëral ko ci biir saal di xaar sam papa jóge Medina pour ñu yóbbu ko ci jàkk ji mu am suñu benn dëkkandoo boo xam ne woy juróom wu góor ak sama papa ñoo jógandoo fii mi 1963 dëkk fii ci Xaar Yàlla boobu juróom-ñaari kër a am Xaar Yàlla man 65 laa dëkk Xaar Yàlla bi ñu ko yuuxoo ma jigéen doo jóge seen kër daw ñëw dégg yuuxu yi ne kër géwél yi de am na ko fa faatu ñu ne kan moo faatu ñu ne caatu Matar Mbay mi ak Mbengue Janje moom lañ wax ne moo faatu moom ci boppam moo ne sama waajuru jigéen nañu ko yóbbu waaye te nu ko yóbbu ci sëñ Mbàkke Madina waaye yow kii faatu na nu ko yóbbu ci sëñ Mbàkke Madina mu ne yow tam dëgër bopp nañu ko yóbbu bi ko sama waajur di boot moom mu ko jàppale tànk yi ak bopp bi lank na suma yaay boot daw dem ma jigéen topp ci ma daw topp ci ñu dem bi ñu demee dugg ci biir saalam boobu nga xam ne man korite tabaski yëpp ci biir saal boobu laa jullee ndax kóllëre googu ñu tëral ko ci moquette bi sëñ bi nekk ci biir Baay Ceer ne lii de nanu fexe nu ko sëñ bi yëgee Baay Ceer ndaw dugg ci biir wax ak sëñ bi duma ko fàtte mu grand bu weex tàll la sol mbax ne yii pël Fuuta yi di sol moom la sol mu nekk orange blanc ak kaalaam ga ak jibam gu rafet wekk ko fii ñëw tiim ñu nuyoowul di xool rek ba yàgg mu sukk bët omoom bi di ko xool ba yàgg mu ne ko pes ter ne ko waay jógal waay ku nu yaakaar du gaaw a dem waay Ali yuuxu tey mi ngi Amérique def na fa 37 ans mi ngi Amérique 37 ans la fa def donc loolu man fekke naa ko donc man loolu moo ma dugal ci yoonu murit donc nag di sant yàlla bu baax a baax nag ndax man sama waajur góor bi mu génn àdduna dund na téeméer at
waaw Cheikh Matar bi muy génn ci këram gii dund na téeméeri at daf ma doon wax ne ma man maay taawam bu góor ay mag yu jigéen rek la am mais daf ma doon wax ne ma ah ma de comme yow la yàlla dogal ci dogalam yi ngay jël lu ñu lekk di ko dugal ci sama biir bi dama jox ma lu law boo bëggee ma gudd fan donc bu bëggee kii dinaa ko bëgg bëggoon kii lool amoon nag moom wóolëre ba pare amoon ci moom cofeel waaye cofeel googu mu amoon ci moom rëccu wuñ ko ñun ndax kat moom xam na sama ful la moom ba am na noo xam ne bu ko meloon du jot ci sama baay bu baax boobu waaye mu gore lool yaru lool baax lool te tabe lool nag Maymuna barke Cheikhul Khadim billahi wallahi taala bi ma ko mayee ba tey ñu nekkoon ci sama biir kër ba bi ñuy génn sama kër di dëkk fee ba nu fay jógee di dëkk fii Maymuna musuma booleeg buur mi kii benn yoon rek la nu mës a wax man ak moom ba suñu xol tooy lool ñu jooy man ak moom te Medina la ma fekk non astafurlah Faas la ma fekk kër Daaro Mbay yaayu Mbay Jéey bi may ñibbisi moom moo ma indi ñuy waxtaan man ak moom ci biir oto bi ñuy yëgsee ba fii ci Grand Dakar dañuy jooy ba bi ñuy dugg biir xaar yàlla ma ak moom ba bi may wàcc sama buntu kër ñu ngi jooy donc kii ma xam xol bi mu yor que ne nit ku baax la du lépp lu mu am mérito na ko xam nga jamono bii sëñ bi dafa am lu am solo lu mu wax léegi dafa am lu ñuy manqué muy repère te ndaw boo ko bëggee dimbali boo koy xiir da nga koy xiir ci ndeyam ak baayam ba pare doon ko xiir ci wasilaam boo ko xiiree ci wasilaam bu demee bu ko wasilaam joxee li yàlla soxla mu téye ko mais repère boobu lañu manqué mooy que ni xale yi amatuñu yar xale yi fonkatuñ seen waajur xam nga léeg-léeg ma toog ci télévision bi dégg mbër mu taxaw ne maa ngi gërëm sama yaay man dama bëgg combat man dama bëgg ñu jox ma combat ba ma yóbbu sama yaay màkka wax a wax ba mu jeex te du tudd baayam te loolu erreur la kër képp ku ko tabax dugal fa jigéen yaa ko fa dugal waaye heure boo ko tabaxee am na magasin boo xam ne yow yaa ko fa tabax magasin lu fa dugg boroom kër ko fa dugal kon jigéen magasin la bi bàyyi di labat ndey doom fekk ko ci woon ba cotiser ci bi muy jëlee ndeyam këram di ko indi ci këram ndey moom xale boobu cotiser wut ci woon xanaa xamoon ne ndey sax cotiser wul waaw léegi baay bi la utal ndey ju baax indi ko ci kër ba ndey ëmb la mu lay dimbali di jënd ordonnance di yóbbu hôpital kenn fekk ko ci woon lépp bàyyi la woon ba bàyyi indi la ci ba nga ñëw ci àdduna mu wutal la bulletin de salaire bulletin de naissance moo ko wuti kenn wuti ko di la dimbali ba nga dugg école ba am ay diplôme mu gunge la ba nga am bulletin de salaire booy may léegi sa yaay ngay mbay doo may sa baay morom nga koy def booy fonk sa ndey ngay fonk te pourtant bu bàyyi xuloon ndey du dugg ci kër boo déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne boo amee ñeent joxal sa yaay ñett yi jox sa baay benn yërmande taxoon yërmande gu mu am ci ndey moo taxoon ñu joxloo ko ñett yi waaye benn boobu ngay jox sa baay mooy sa barke kon donc xale yi bu leen di waxati na leen di wax naan fonk seeni baay parce que xale boo wax fi baayam jaar ba takk ndey ba tabax kër ba dundal ba nga mën a dund ba màgg non bu nu ko koy wax fokk muy xam ne nit dafa war a dellu ci ay waajuram donc nanu sant yàlla te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam donc fii tey koo fi fonk ku ne
ku mu mën a doon bu toogee ci kaw nga toog ci suuf bu solee jasner nga sol jasner waaye ci suuf ngay toog moo la gën a fonk way juróom. Seexul Xadim sunu yaakaar tey ak ëllëg Maam Mor Anta Sali la raawu loolu xale yi di wax raawu ba am li mu am tey waaye xoolal li ko ndeyam liggéeyal ba tudd Jaaratulaay donc nag repère boobu la ñu manqué yal nañu yàlla dolli sutura. Cheikh bi maa ngi lay. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.